Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. Procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dina ubbiwaat ci procès bi nag déjà li ma déggagun ci débat espace public rek ci ngay xamee ne Sénégal bëri na ay hypocrite. xam nga li tax Sénégal bëri na ay hypocrite da ngay gis nit ñuy wax ne lii politique kese la Sonko moo yàq réew mi Sonko fu mu nekk violence dafay am mais lii du violence lii mooy rétablir la vérité. dama leen di jox juste benn exemple pour ngeen comprendre ni mu demee suñu ma jiiñoon ne man damaa rey doomu jàmbur ànd nañ dem ci montagne yi doxantu ji mu réer ñu jiiñ ma ne maa ko rey suul ko fu kenn xamul àdduna di dox ñaari weer ñetti weer juróomi weer juróom benn weer ba ñu dem ci dëkk sàngam gis fa xale ba muy fo di football ak i moroomi xaleem man mi nga xam ne atte woon nañ ma ba tëj ma ne maa ko rey est-ce que yoon bàyyi na ma war na ma bàyyi ma tëdd ab pen ba nga xam ne ci ay fen la woon ndax la nga xam ne li tax ñu ne ma man maa rey xale bi kama àndaloon bëggul may dëkk ci dëkk bi bëgg na ma génne dëkk bi mu wax xale bi na dawal dem boo dawee man ma dem ca dëkk ba ne diw moo ko rey waxoon na ne dina ko rey bi ñuy dem bëggoon na ma cee boole ma bañ muy exactement li nga xam ne mooy am diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ne rapport bi amul moom ci boppam moo ko waxoon bu njëkk ba mu yàgg mu ne rapport bi am na ñu laaj ñi nga xam ne ñoo yor loolu ñu ne rapport bi amul ñu jugé Ousmane Sonko condamné ko ci ay fen Sénégal yépp di ci xool te dafa am la nga xam ne Sénégalais yi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax Ousmane Sonko complot yi mu am yépp yi mu subir bu Mame Mbaye Niang bi moo ci ëpp dégâts moo ci ëpp li ñu rey ay nit moo ci ëpp li ñu dam ci lañ kas toje woon otoom ci naqar yu gën a metti yi Ousmane Sonko am digganteem ak sénégalais yi nga xam ne ñi ay partisans dañ leen rey ñi ñu damm leen ñi ñu foq seen bët ñi ñu torturer leen ci procès Mame Mbaye Niang la amee. Le procès de Mame Mbaye Niang a fait plus de dégâts que le procès ci complot bi nga xam ne defoon nañ ko contre Ousmane Sonko ci Adji Sarr léegi nag foofu man dafa am benn réflexion bu ma am damay mere lool son excellence président de la république te dinaa leen wax lu tax son excellence da nga waxoon ne yow dangaa def fukki at di xeex ngir Ousmane Sonko nekk président de la république nga ne réussiroo ko te moom ci fukki fan la def président léegi yow bu fekkoon réellement loolu ngay wax ambition boobu mu ngi ci yow son excellence man de bu doon mën a damay jël premier décret bu may jël ba ma xam ne rapport bi tax Ousmane Sonko nekkul président rapport bi am na damay ubbiwaat dossier bi du ma xaar sax Ousmane Sonko avocat Ousmane Sonko yi demander ouverture pour l'histoire pour la postérité bu ko defee ñépp dinañ ne kii de fukki at ya mu doon xeex pour def Ousmane Sonko président te faru ko def ndax rapport bu aw fen wu ñu fenoon ci ab rapport ubbiwaat na rapport bi kii la muy wax ci moom dëgg la ci moom waaye yeyoo ci yàbbiwoo ci tey da doon baax ndax Ousmane Sonko sa leader la loolu kenn mënu ko weddi xeex nga te li tax nga échoué mooy rapport bi kon yow bi nga xamee ne rapport bi am na yow waroo xaar sax son excellence président de la république waroo xaar sax Ousmane Sonko ay avocat am di def appel pour la xaw ma ni ñu koy waxee pour la réouverture du dossier man bu doon mën a duma ko xaar très sincèrement damay jógal sama bopp directement ma joxe ay injonction ndaxte kii dañ koo jugé atte ko daan ko ci ay fen léegi nag dañ koo war a attewaat buñ koy daan ñu daan ko ci dëgg buñ koy setal ñu setal ko ci dëgg loolu boo ko defoon son excellence di nga rester dans l'histoire dangay des ci histoire par force ndax yow yaa rétablir vérité yaa rétablir justice yow ci sa bopp
xam nga ne boo échoué def président Ousmane Sonko pendant 10 ans c'est parce que fen wii moo taxoon. lu tax bi nga fi ñëwee ba tey ñaari at a ngi léegi yow ci yàbbi woo ci ba Ousmane Sonko mu mujj activer ay avocats pour ñu ouverture dossier bi man de bu doon mën a nii ma la wax noonu laay doxale duma xaar avocat yi Ousmane Sonko mukk ñu ñëw di demander ouverture dossier bi. léegi nag man dafa am beneen question bu ma am par rapport ak Mame Mbaye Niang léegi est-ce que ak li fi am yépp est-ce que Mame Mbaye Niang warul am ay ku gis préjudice yi mu causé état du Sénégal je dirais même la société sénégalaise préjudice yi mu causé Ousmane Sonko est-ce que Mame Mbaye Niang tamit waruñ ko tëj après man damaa jàpp ne kay parce que aw fen tax na ay nit de fen wi ci ku mu jóge ci Mame Mbaye Niang aw fen tax na ñu yàq ay entreprise ay oto ñu toj leen ay magasin ñu toj leen ay xale ñu rey leen ñi ñu damm leen yàq deru jaambur Ousmane Sonko tax bo li nga xam ne mooy la plus brillante carrière politique bi Ousmane Sonko doon tey nga yow yaa ci dóor une balle heureusement que il avait son gilet pare-balles waaw parce que il n'est pas mort politiquement donc yow Mame Mbaye Niang man damaa gëm ne bu procès bi pare buñ ko ubbiwaatee yow ci sa bopp dañ laa war a daan ndax dafa yomb lool nga toog fi nga toog yow ngay doomu Sénégal nga xool nit teg ko lu la neex justice ñëw war a def liggéeyam état di fen di farfarloo di fen di farfarloo bu ay bakkan di dee di fen di farfarloo bu ay doomi jàmbur di gàddaay di fen di farfarloo ba ñuy torturer doomu jàmbur di fen di farfarloo ba kii nga xam ne Ousmane Sonko sénégalais yi yu bëri yaakaaroon nañ ne mooy nekk président 2024 nga tas seen yaakaar ci aw fen Macky Sall jàppale la ca ñeneen ñëpp ñi ci bokkoon jàppale la ci fen woowu ba Ousmane Sonko nekkul candidat élection bii ñu génn loolu nag dama gëm ne man warul yombe noonu képp ku ci laal dañ la war a juger sanctionner la parce que loolu mooy joxe exemple dafa yomb lool nga toog ci réew foog ne yaay moom réew mi ñi fi nekk ñëpp say jaam lañu loolu daf fee war a jeex képp ka nga xam ne ci lii fi arrivé woon ba Sénégal perte ci ay milliards perte ci ay doomam yu bari képp ku ci bokk ci fen wi Sénégal dañ laa war a tëj dañ laa war a sanctionner parce que da nga causer un préjudice profond au peuple sénégalais te ñi nga xam ne tamit ñooñu ba tey xañ nañu ay milliers de Sénégalais ay millions de Sénégalais seen droit de vote droit de choisir un candidat parce que tey ñoom leen dong moo taxoon ñuy def dossier bi di ci manigance mooy xamoon nañ ne Ousmane Sonko bu bokkee élection présidentielle débat bi jeex jarul sax dem élection Macky Sall moo la ko gënoon xam képp kuy jàppale Macky Sall moo la ko gënoon xam moo tax ñu def tout pour mën a entasser condamnation Ousmane Sonko ba nga xam ne même première condamnation bi mu génnee nga xam ne du tey Mame Mbaye Niang génn ne il est satisfait mais bi ñu demee liiraat xool ne lii du empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat procureur def appel procureur lu ci sa yoon qu'est-ce que t'as à foutre dans un dossier comme ça c'est entre deux citoyens c'est pas entre l'État maintenant fii la ñuy xaar procureur ndax procureur dina demander des poursuites contre toutes ces personnes qui ont menti pour causer un préjudice énorme au peuple sénégalais foofu la ñuy xaar le procureur et j'espère que la sanction sera très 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 sévère parce que li waratul am justice saisir la ne la est-ce que rapport bi am na yow ñaar nga fenn amul te fekk rapport bi am na ñu ma dégg tamit ñuy wax ne lu tax Ousmane Sonko mi nga xam ne yor na dossier rapport bi lu tax yóbbu ko jouru procès gis nga jour bu ko Ousmane Sonko yóbbu woon xam nga lañ koy toppee recel de document te sanction yi ñoo gën a sévère diffamation déjà sanction bi ñu def 6 mois 200 millions d'amende
kenn mosu ko gis ci histoire au Sénégal diffamation surtout sax lu dul diffamation la nga xam ne dëgg la li mu wax ni dëgg la même bu fekkoon ne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg ci histoire au Sénégal mosuñoo gis ku ñu sanctionné ci diffamation condamné ko 6 mois avec 200 millions d'amende mosul am ci histoire au Sénégal. Et le pire mooy sanction bi sax sur la base de mensonges d'État là. Ousmane Sonko avait raison. Ousmane Sonko diffaméwul kenn, fenalul kenn, yàqalul kenn. Moo tax nag cette fois-ci l'État doit prendre ses responsabilités. Mais man benn métit dong laay am mooy le silence de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ce dossier-là kenn waruta ko ju ci woon jiitu parce que s'il a échoué, si son travail de 10 ans de faire de président Ousmane Sonko le président de la République du Sénégal, c'est parce que il y a un mensonge d'État qui était là. Et ce mensonge d'État-là, moom bi mu ñëwee deful dara pour changer ko. Kon man duma gëm trop bu waxee ne j'ai fait 10 ans, peut-être euphorie, nouveau président, mais si je vois sa posture avec le temps, man je ne suis pas convaincu par son raisonnement. Je pense pas que il ait été réellement choqué par cette élimination de Ousmane Sonko ci élection yi ñu génn. Ndax bu fekkoon ne naqari na ko metti na ko balaa muy wut dara di def dara dinaa lii dañ koy ubbiwaat. Lii dañu koy ubbiwaat ndaxte dañoo condamné nit ci ay fen te moom mi ñu condamné moo wax dëgg. Kon dañuy ubbiwaat procès bi ñu dégluwaat différentes parties yi génne rapport bi xool kan moo wax dëgg fan la dëgg féete waaye son excellence deful loolu nag muy nekk benn tâche ba nga xam ne da koy poursuivre durant toute sa carrière politique te yàlla xam na ne bu ko defoon dina rester dans l'histoire ndaxte gis nga àdduna peuple boo mën a dem justice la ñu bëgg justice te dafa bokk ci bilan bi nga xam ne tey moom la Sénégalais yi gën a xaar ci moom mooy justice. boo gisee digganteem ak sénégalais yi fi mu ne am problème mooy justice bu ñu diggoon gisuñu ko justice bi nga xam ne moom moo ko doon persécuté justice boobu ña ko doon def tey amul kenn kuñ ci changé dafa mel ni moom dafa ñëw pour faire une continuité dafa mel ni justice bi da ko doon déranger parce que dafa nekkoon de l'autre côté mais bi nga xamee nekk na du côté du pouvoir vassaux yooyu juges corrompus yi nga xam ne ñoo doon falsifier ay PV ñooñu dérangé wuñ ko